Bon, content nañ trop nak parce que li mo nekk suñu objectif tok nañ ay fan yo xamanteni ni dañuy tok regroupement dan dem jangi di def lepp li lañ bëggoon dal tay tay dal mom gagné rek lañ bëggoon parce que dañu bañu nekké bañu gagné dañu déllu wa ba suñu ko ñu waxta suñu biir dem entraînement suñu goor ci dem abdi terrain pour dem entraînement pour rectifier erreur yi ñu defoon parce que loolu mom erreur rek la woon mom ay erreur rek lañ defoon plus tamit terrain bi ñu nekkon tamit plein air bek air yi yoy yep tamit jiwé na ci ah ñun suñu objectif loolu la pour maintenir l'équipe pour nous rester ñu out ay ñu gëna renforcer tamit gëna jouer suñu parce que mën nañ ko